ñiy dee ci kaw tali bi lée duñ ci wax tribune yéene kaay ne gis nga atum ren mi la rek waaw ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar ci ay doomu aadama deewagum nañ ci kaw tali bi lée inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la bu ñu sukkandikoo ci capitaine Diène Ngom bu sapeur pompier waaw waaye Cheikh Omar Gaye day directeur transport routier nee na accident yëpp day dawalin gala day kaw tali bale ndax excès de vitesse wala ngay doublé foo xam ni kon wóorul te baaxul dangereux wala pono bu kalaate daal di kon toj yéeni kaay dee média gi ne at mi rek laa la wax de at mi rek 257 morts réew mi quotidien ne xanaa xamoon leen ne tali bi la dee li mu ray waaw corona gi rayu ko mar di tali mais xoolal ma ko ne yi nga xam ne ñoo mujj dee kon ci kaw tali bi lé te doon liggéey leeral point net termine yéene kaay ne Mamadou Yoro Diallo day ak Abdou Mamadou Sy ak Ousmane Ndiaye waaw jébbal nañ leen seen borom démb day waaye réew mi yëpp delloowaat nañ leen jukkal te jamono joo xam ne nag maanaam nit ñaa ngay dee ca kaw tali bi kaso itam nit ñi sonn nañu de laaste kaso yooyee kay la fa waroon nekk fa nekkul surpeuplement la at yéen déegum boo xam ne ateeguñ la yu yàgg lool longue détention préventive waaw jaanama di safara soo xam ne kon moom la prisonnier yi di dund day doy na waar lool askanu prisonnier googe lu ci doole fukki junni ak benn yu toftal juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar 11547 prisonniers laa la wax téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ñu ngi leen téye goo xam ne day ateeguñ leen ba léegi ni lée mbir mi yàgg lool nag da cax tey kaso yi moo tax it booy jinne di daw l'observateur ne booy jinne day waaw gardien yi nga xam ne ñoom ñoo doon garder na kaso camp pénal googe police ba dégloo na leen de sûreté urbaine maa la ko waaye bañ leen dégloo ñoom gardien yi nee nañu dégguñu dara te gisuñu dara bi booy jinne di rëcc laa la wax booy jinne garaaw direct news ne booy jinne day waaw am na koo gën a garaaw maar day taali yaa di koon njaay la doon wuyoo ba ñu amee indépendance la rikal dem ca wàllu mbay maag yooyu waaye gis nga yaa di koon njaay moomee waaw fanweeri yoon ak ñaar la ñu ko teg loxo fanweeri yoon ak ñaar la daal di kon rëcc laa la wax way Samba maa la ko te gis nga jàppam bu mujj bi day procureur d'Express dane ko boo rëccatee day ma bàyyi la tout tranquille parce que xam naa ne dootoo rëcc mais boo rëccatee non dama lay bàyyi nga dem yaa di kon njaay waaw wax procureur d'Express moomee ne ko julli ci soir gee ma fi bàyyi bu ñu jullee ba pare dootoo leen ma gis nga gardien wu kaso ba day ba ñu demee jullee àjjuma ba dellu si waat waaw fekk nañ yaa di kon ne mes la ilaha illallah libération yi ne kaa ne tappale ci wàllum tur ci Facebook bi la wàllum santage bagage su jàmbur maanaam numéro yooyee ñuy jël waaw police ba day teg nañu loxo lu tolloo fukk ak juróom-ñaar ci ay doomu Nigéria seen appartement daal lañ wutoon ca Géejawaay galay jigéen bu am jëkkër wala góor gu am jabar gaa yi pëtaxal la daaneel la maa la ko doy na waar la doy waar kay atu politique bi la ubbil tribune yéene kay nañu Karim Wade Khalifa Sall contre Macky Sall dal ca kaw Macky waaw seen xeex bu mujj baa ngi ni la ngir rawale seen bakkan ci wàllum politique laa la wax waaw parce que kat lii fi ne ñu jégal leen amnistie wala dindi article L31 ci code électoral bi la lu ko mooy rek maar di taali ñoom kay dañuy xeex ngir mën a bokk ci ëttu politique bi la xeex ngir doonaat électeur ngir mën a doon kon ab candidat rek te nag heure xeexu Khalifa Sall mi lay ak Karim Wade daa jot luy jot na ginnaaw dee de box boobu li ne bàyyi Karim Wade day di maître Abdoulaye Wade waaw ma ngay daas ay ngànnaayam de lu toll fanweer ci ay doomu aadama la jël ngir ñu lalal ko plan stratégique ngir mu gagné ko élection locale yi lée tribune yéene kaay ne élection locale janvier 2022 yooyu waaw maître Abdoulaye Wade day ma ngay préparé nag xeex bu rëy ba grand combat électoral sur quotidien ne waa PDS kay taxawal nañ task force ba de lu toll fanweer ci ay libéraux la ñu yónni kon ca xeex ba last fanweer yooyu day Bara Gaye bokku ca Abdoulaye Wade de sapeti na Bara Gaye 24 heures yéene kaay ne maître Abdoulaye Wade ak waa PDS day taxaw nañu ngir xeex de dama ne la Abdoulaye Wade daaw da ñaa la jël Tëngéej Mamadou Lamine Thiam Doudou Wade Abdoulaye Racine Kane docteur Cheikh Dieng Saliou Dieng ak ñeneen sax laas ne déggoo leen ma de dama ne dafa zappé Bara Gaye laa la wax le quotidien yéene kaay ne en tout cas Kër Massar day nekk na ñeen fukk ak juróom-benneelu département Macky Sall kay plan wu Omar Gueye ba Macky dëggal na ko daal dinay signé décret ba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai gi nga xam ni kon moom la ñu génn waaw léegi kay Kër Massar ñetti commune d'arrondissement la am muy Malika yëmbal sud ak nord ca biir yëmbal jaxaay Parcelles Assainies ak Kër Massar sud nga ca biir jaxaay ñetti commune yaa ngo waaw Sangalkam day nga xam ni Omar Gueye ko jiite moo lekk ga de waaw xanaa loolooy séddoo bukki critique yéene kaay ne dama ne la séddoo bukki bu Omar Gueye ba Macky Sall dëggal na ko bii bukki bii njuur bii Samba bii doomu bukki bii Omar Gueye bii doomu Omar Gueye waaye Rufisque day laal nañ ko tamit de waaw Guédiawaye daal dinañ koy xar ñaari commune d'arrondissement léegi Sam Notaire am ak waa Xinaan Nimzaat ca yàlla Le Soleil yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne gis nga Kër Massar banxaas fa leen lébuy daan daje buñ bëggaan ñëw Ndakaaru ñaa jël joo ba mbas ma nag amee waa kër buur di administration ba dikk fa ñuy recensé xool ña dëkk ca banxaas googe lañ leen joxoñ Kër Massar Dieye ay métier la doon taxale di jaay lu ne mu def ko moo tax ba administration ba ñëwee foofee ñu ne leen dem leen Kër Massar Dieye looloo indi Kër Massar
enquête yéene kaay ne élection locale 2022 yi day cay Macky Sall ak école am bi le président wa APR day génnee yat wi génnee carotte wax ca Kaffrine waaw la dogal ba wàcc ne amul benn militant boo xam ni day defar beneen liste pourtant 2014 day Macky Sall da doon wax ci élection locale yi naan leen mbirum gox goxaan la sama yoon nekku ca waaye bu leen fàtte yatuk Aminata Touré Ibrahima Abou Nguet Moustapha Diop ak ñeneen ak ñeneen sax la jurisprudence évidence yéene kaay ne visitu président Macky Sall ba day ca Saloum gale ku jégga agression ya xeex ya waaw ngaay rax ma ñu ko yuuxoo Mariama Sarr ngaay xooluñu ko sax ay militant awagay yi ñu duma leen xippil xool li fi Macky def ak président day rafetlu nañu taxawaayu Macky Sall yéen la rek xeex la de xeex ba kay ma nga ca diggante El Hadj Ndiaye 2S ak Youssou Ndour Futurs Médias ubil alerte yéene kaay El Hadj Ndiaye PDG 2S ne TFM daal mënta sàcc samay fréquence ba nuppi te dara du ko ca fekk loolu mënul ne sur quotidien ne waaye lan moo tax njëgal garab yi médicament yi njëg li di seer te ministère de la santé waxu ca dara looloo jaaxal ñëpp Le Soleil yéene kaay day waaw indi na ay gindi ci lan moo waral ndawal li njëg la yokk njëgu yàpp léegi daa seer yàpp lu dul yàpp sax dana seer laa la wax parce que pétrole bi ba léegi sénégalais xamuñu ci dara ba dara booloo jeex laa la wax moo tax suul gaz du ko teree xeeñ de te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal